شق له من اسمه لجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذيبي. الحمد لله may sant Seydi Baram Muhammadu Ñas feeñ na soodaan waaye Barama alhamdulillahi may sant Seydi Baram Imam Muhammad ñëw na soodaan baay Barama Ñas Kumba yaa ñu andil nasrul haqqi bil haqqi télé bi feeñal waqi Seydi Barama dara wumpatuñu ci pey bi ngir nasrul haqqi bil haqqi moo fi feeñal mbiri bàyyi barke Barama sant nañ Yàlla soldaar bu mag bi ñëw na xuus ci digg mandingu suñ baay Barama Imam Muhammad ña kile jëfe ndigal Imam Hasan moo ko tëbbu waaye Barama samp na daara di jàngale samp na masjid tey mu andil ñu nasrul haqqi waaye Barama Imam Muhammad kile xam Qur'an te di ko xam le yéen kile jàngale hadisu nabiyu barke Barama xam Yàlla gu wér moom la def te di ko xam le Ñas Gumba yow sooyo barke Barama شق له من اسمه لجله فذو العرش محمود وهذا محمد تغذيبي ناقة